ñu ci nettali juróom-ñett fukk bi ak ñaar. am na bis ca njaareem Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaaralawoo dégg kuy jàng salli ala laysin safa bi yawmi badrin iswafa maha shahabil unafa bi hahdihil muhassami mu ni bërit wax ni nañu ko woo mu ñëw. sëriñ bi ni ko loolu ku ko wax mu ni ko ci sa xasiida gi ñuy wax jasbul xulóob laa ko gise. sëriñ bi ni ko dama yaakaaroon ni daa am ku wax yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu raw li ma ko wax ma bëgg a laxasaayuwaat. seetal loolu mel nañu danañu nettali itam lu mel nii ci nixmal nabi wa rasul nixmal la si jaada bi suul lana bi rabbihi jamil min zikrihi wa laqami. waaye li ma yaakaar mooy ñaari nettali la yu bokkut, ndax sëriñ bi moom saa su masaa dégg dara ci xasida yi daana faral di soppiku lool. li ëpp ci ay waxam itam day mel ni la ko daan waral mooy mu dégg ku jàng dara ci mbindam yi. sëriñ bi nag xaadalawoo law maxtaaralawoo dañuy wan melow murit ci ay jëfinam ak ay waxinam moo tax mu def nii. waaye wóor na ku ne kenn mënta wax li mu wax ci yonante bi sallallahu waaye wóor na ko ni kenn mënta wax li mu wax yonante bi li mu wax ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallama wallahu a'lam.